ndeysan serigne ndiay mi ngi non di waji genn oho so xolé gëna mérina ni ñu taxawé les stade de serigne ndiay numéro 2 ñokay couvrir mu wara genn djubali arène nationale waji de genn muy wax ñan serigne ndiay de nek roi des arènes Barales lay wax bala nga dem estade Barales sante yalla bu baax rek di gërëm sama ñaari bay bay rek ko man sel yeul sama ñaari doom lay ndaysan bëgë nañ leen ini nak bu ma leen gisé rek sama xel dal ha inda la leen lepp ha waaw inshallah Barales ciowli bari na ci groupe lamb yi ha té kërok signature ba ciara national da nga da waju su xefé sax mo door ko mu daanu bi fi nekké di yagal la rek di ciokki ciokki yoy mom lañu dëggal bopam trip trip ma def ko ay seconde ha bu nekké na dama nekk mo di wor worlo Tay Barales inshallah ha Barales fo ndex sen bout ci taw ci amna la bu ñuy xaar te buñu jige ci gi nga xam li ma lay wax amna bu ñuy xaar ci tunis ci taw ci borom ñu jol par li def ci kat san waji yor na li nga xamni ni mom moy pousso ak poftan jam nako ci garab gi ci la yaay jaay ngi nonu oho gaay ngi genné bagage bagage ya ngi genn saafu ndaysan amna bidel buñ koy soti mom koreas ma ngi gis baaji jaxarlok mom ndaysan lamb yag nak bisel oho xale bi xamtal na mi ngi joy koreas mi ngi joy